What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. They call my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Man, and good from Belgium. They call my Youssou Ndoye, Amadou Dam Diagne, Ismaïla Diallo, Aboubacar Diallo, Ismaïla Cissé. They call my guy, yëpp ji bëggee MALATHION Diène Diouf. Sama gars, je vais parler des femmes. De la relation en général entre mari et femme, des problèmes qu'ils ont en général dans leur couple, quoi, tu vois. li ma bëgg a wax mooy tey jii maanaam temps seetlu ne problème couple day bëri quoi te maanaam li koy waral yëpp mooy environnement familial bi quoi ñii dañuy am ay problème parce que seen rakk bu jigéen mooy toog seen kër si ay fil toog seen kër ne fa ràjj la fay def nag mën ni guy gu daanu ne du sëy say frère ñëw takk indi seen i jabar ngay ut fooy far di wut fooy far naan man ki laay far du ma far ak kële bu kii toggee nga ne neex nag moo am gaaruwaale kële toog tu vois la femme elle se sent étroite dans ce ménage te prends yow boo sëy ji woon lu problème du fa am mais bëggoo sëyi parce que da nga ragal defente sa kër ngay nekk mel ni seytaane waa ba jiba nga xam ne njëkka lañ koy xam ne da nga war a dem sëyi dem gérer ji bàyyi seen jabaru frère yi am jaama seen frère yi bëggee mais da ngeen bëgg a ñëw doo leen sëyi bëgg a sëy seen sëyu frère baaxul loo xool yow loolu boo sëy ji woon fenn rek ñu la koy def mais da ngeen di toog di jaamarloo naan kii dàq togg kii gën a baax di wër si koñ bi di jaxase seen jabaru mag yi ñuy xuloo jaxase seen mag ñi seen i jabar yi lu ne ngeen koy def du leen sëyi ngir yàlla jigéen day sëy dañu may defante sa mag indi na génnal tu vois mais doo leen ko def beneen bi may def tamit mooy yenn mère yi am na mère yoo xam tey duñu jàppale seen doom ci néegu sëy quoi tu vois duñu jàppale seen doom si néegu sëy dara parce que doom tey ji day bëgg nit indi ko yow bëggoo ko rek da ngay torturé booy bi si gàll bi te yow loolu torturé woo booy bi de yow sa doom ngay torturé parce que bu fekkee ku togg nga ne doo lekk mu toggee doo lekk bu la fóotalee passé nga ne ko tegal fële suy waxtaan nga dugg na la di jaay ay soof ak noonu kooku doomu jàmbur la am na yaayam la bàyyi këram sa doom la bëgg moo tax mu ñëw mais yow taxaw muy ñëw donc yéen mère yi daleen jàpp si sëyu booy yi bañ a nekk ay satan sa doom bu bëggee dara bëggal ko tu vois mais sa doom am jabar nga kii nii parce que sëy du lal ba kase du néeg ba kase bu gisee sëy yi tas du question jëkkër beeg jabar de mais paramètres yi ñoo bëri parfois sa rakk mooy seytaane parfois say frère ñooy seytaane parfois say jabaru sa ngay am sa jabaru frère ñëw mu seytaane ñu nekk foofu di xuloo da ngay dem ba yow doo amati bonheur da ngay wàcc ragal a ñibbi saa booy liggéey bu ñu ooyee sa téléphone da ngay tiit tu as peur de répondre parce que tout le temps ñu la jël na bagage sam dem wala xuloo naa sa rakk ji donc mère yi jàppaleen seen doom yi seen sëy ñoom stabilité seen sœur yi dem leen sëy ji seen mag indi na dem leen ngeen dem sëy ji ngeen ne rajo na guy gu daanu ku togg ngeen di xool lii ak lii nii man góor ñi laay waxal quoi bul jëndee sa yaay ndax jigéen parce que mën nga am beneen jabar am yeneen doom bi mënoo am beneen yaay mënoo am beneen papa mais léeg-léeg da ngay am sa yaay xam ne sa yaay dafa sikk xam ne sa yaay ji dafa sikk nan di sikk la sikkul sa sikk yu ndaw xam ne yii sa yaay ji vraiment mooy loolu nga am sa yaay xam ne sa yaay seytaane la wala nga am sa yaay xam ne sa yaay ji dafa bëri jukko nga am sa yaay xam ne sa yaay ji sama jabar neexu ko sa loolu sa doom ngay fatta sa doom rek ngay fatta mais man li may ñaaxale bu jigéen bi mooy boo demee sëy si kër may la maltraité wala ay rakam nga muñ ndax lu metti yàggul ñaan nga yàlla dem ëllëg nga am sa këru bopp nga géré ba loolu mu wesi bu ni lay dem mën ngeen toog mu yàgg mais nag bu fekkee dañ nar a sonal mu teel a dee faf bu deewee di ngeen féex mais bu am problème ak sa jëkkër ay say problème ay sëram wala ay yaayam rek nga ne da ngay fay dem sa yoon non bul fay toogal defante nga muñ ndax ko góor ki la fa indi da ko bëgg la moo tax mu dorom ba ñëpp ñëw indi la mais parfois l'homme propose Dieu dispose ni nga bëgg sa waay mel du ko mel léeg-léeg di nga am sa rakk bëgg mu nekk nit mu mel ni dof tu obligé de le supporter sa rakkal sa yaay boo ko amee sa jabar mënoo dem génn parce que bu génn ñu dafa beddi yaayam ba muy sonn la ko kii yaayam kii te yàlla xam ne sa yaay daal sikk mais doo ko sañ a wax fen parce que y a toute vérité n'est pas bonne à dire loolu moo am Sénégal mais am na mère yoo xam ne mais dañuy torturer seen goro yi te mbaaxul tu vois benn fi may ñëwee tamit mooy jigéen ñi nga xam ne tey ji dañuy def récupération mooy lan wala mooy récupération maanaam tey ji nga ñëw sa jëkkër xamoo yaayam fu mu ko defaree xamoo tey ji maanaam fu mu ko defaree lu mu ko ngembee ak lu mu sonnee ci moom yow xëy na rek doom ba tax otom yor xaalisam rek takk la isanfil nga def ko récupération bëkk na ko kañ dem jëli appartement bëkk nangu si ay mbokkam yóbbu ko say mbokk yow loolu c'est gauche mais wax góor ñi bu la benn jigéen jaral loolu enchaîne na mel ni ay parenthèse na dem ba Anse Bernard jigéen bu ñëwee day nekk jéego puso day ñëw ci kër gi na bëgg sa yaay bëgg say rakk bëgg say frère jigéen su mel noonu yaatu rek mën na am doom bu ne mais waroo ñëw fekk nit am nag ay frère mag nekk espoir bu muy jàngi CM primaire fekke woo ba muy kii fekke woo mu am xaalis rek nga bëgg jël récupérer ko yóbbu ko fële bu defal yaayam sax ngay mer jigéen bu baax du def loolu mais parfois dañuy sikk mais parfois tamit jigéen ñi ñooy sikk nangu dëkku doomu jàmbur
te généralement noonu lay demee da nga koy nangu yóbbu ko appartement mu dem ba daanu day rusa ñibbi ñëw si maison familiale bi wala day dem foofu noonu ngay def affaire ko naqari du am kenn ku mu koy jooy parce que bu demee jooy ko yaayam kay bu ko fi jooy yaa defoon lii donc loolu laa bëggoon gars yi bàyyi ci xel xam nga ni sujet bu actualité parce que l'atmosphère familiale ak conjugale dafa xaw a nekk lu métti fu mu ne Sénégal divorce yi day bëri y a beaucoup de cas de divorce parce que dafa jigéen bi mooy ñëw waa kër ga di ko xatal dafa jigéen bi mooy ñëw bëgg a dëddale gaayan beeg ay jabar ay doomam te yooyu c'est pas nice quoi tu vois nit da ngay muñ nit da ngay def lu rafet mënoon fekk sa jëkkër ay frère mu takkal la ay frère am di jël ay yéreem di tëdd si ay néegam mu ñëw di ko jël nga ne duñ ko def tu vois kër guñu daan añ ba pare toog naan ataaye nga sëy sa fa bu ñu añatee ku nekk dugg néegam yow mi gan bi xoolal sa bopp li naan lu musul am sa kër bu fa amee gan ngaa fa def xoolal sa bopp góor tamit sa yaay sonn ci yow di ñaan nga am liggéey ñaan lépp nii nga jékki-jékki am jigéen nangu la nga kii nii xàmmeetoo sa bopp jógal sa bopp dara jaru ko mën nga am beneen yaay mën nga am beneen doom beneen jabar mais mënu am beneen yaay mënu am beneen pap sama gars yi tey Malathion foofu la pëlee si njëkk yi ne rëjj si kër yi mën ne ay guy daanu te duñu sëy ji ak maire yi nga xamante ji dañuy am seen goro yi njëkk di leen buntu xataal ak goro yi nga xamante ak seen booy yi sëy si kër tamit bëgg xataal seen waa kër yooyu nag def récupération yooyu laay wax naa gën a yàlla yaatal si yeneen ko yi mais tey nañu jàpp ci loolu Malathion la dóor leen kolos bi sama kanam gu ñaaw yi génn